wakay jangi def bokki telespectateur yi mbour sette media assalamu alaykum fallo bo communication tay ji di dimanche 13 août 2023 maglu kermor abdullah sey ngeen gis sen juma ji nek nonu xamna danañ dugg ci bir won len li nga xamne moy programme dekk bi waye programme magal bi yoy yep ngeen ñu ci top ñi nga xamne ño yor walu organisation magal gi yep ñu ngi di dugg ci sen bir dam day ñu ngi ñu ko xiar ñu ngi lay fay nakay tay tawxal ñu koy daye xel momi tan bu baax baax alhamdullilah abdou wala tafa abdou ñu ngi ziar señ mo taala walu organisation bi fan ngeen ci tollu wa pour l'instant gis nga ni ñu ngi ci défor siège yi ak par rapport à waxtaani ak cérémonie yeek fas yéene commencé liggéey bi quoi mu ngi noonu waaw jajëf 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 mi ngi leen ci wax Serigne Diouf suñu émission yëpp moo koy réalisé Serigne naka bis bi waaw bis bi waaw ñu ngi koy taxaw ñu ngi andé bis 47 président comité d'organisation yéen wax leen liggéey wër ngeen ko wër ngeen ko wër ngeen ko ci japp wër ngeen ba taxawal ci ci ma ngi réalisé cette émission yi ñoo nekk tamit le secrétaire général wu association de soxla kër wala man dama ci kër ko ko da fam dal lay dole moment bi dal bi ngi wajal cérémonie ba 17h légui dañuy dafar ni pour man ko taxawé inshallah dajal ma ngi non fallu galas jaw ma ngi non fallu kay ñu ngi lay nuy wa bu fet media wa ñoo ngi leen di fay seigne fallu di contane ci bu fet media wax deug yalla ñom ñi ngi and ak ñun sax édition dañu ñew taxaw fi taxaway bu mat sax di leen war ci bis bi yépp ñu def ko comme ñi ngi lay sant seigne fallu di ñaan seen ci bi nekk ay télé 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 radio yalla man nako yalla nako ci barka magal gi di ñi ngi ci bëccëgu magal gi ndekki nañ def nañ ndekki jàng nañ kamilé ak xasida yi ñi ngi ci waccayu cérémonie bi bu ñu jullee tisbar ba pare ñi ngi ci organisé siège yi ak di waajal ñun def daal ba autorité yi mën a toog toog jërëjëf kooku mooy Fallu Galas Diaw Bada Dia ñu nekk day sëmb la dëkk fa la yaroo sama poulet la won quoi ma ngi non bari ñu ngi lay nuyu di la ziar jajeuf jajeuf ma ngi non kon li nga xamne ngeen gis programme gaay organisation bi ñu nekk ci biir attente bi nekk ci walum fessé ki ñooñu ngir li nga xamne bu mbokk yi dugg sé ci biir tante bi gis ñu def ko ay rafet rafetal ngir ñu mëna tok ki tam bokku ci biir organisation bi di baye bara ñom ñep ñu nekk ci biir liggéey bi liggéey Seyd Mamad Fallo Sey lampe njambur fi ci Kermor Abdoulaye Sey tay di dimanche le 13 août 2023 kon dañ leen di bayyi lo xel ak ngeen top ñu inshallah wañ yépp lañu jël dara du leen ci raw kon ma ngi nonu